seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV lëkkaloog ak société 3S Trading ñoo leen di présenter seen émission lépp lu aju ci koor ki leen koy defal di Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Longoor bu ngeen bëggee seetaan suñu émission saa su ne mën ngeen a abonné ci chaîne YouTube bi ngir abonné nag cliquer leen ci suufu vidéo bi s'abonner te bu leen fàtte bës cloche bi ci wet bi ngir ngeen di jot notification saa suñu defee émission bu bees Xam Sa Diine TV ak 3S Trading ñoo leen di ñaanal kooru jàmm. salaamaaleykum kon ñu wéy ak yéen ci lu aju ci koor kon lii mooy 4e partie bi di ñeenteelu xaaj bi kon ñu ñëw ak yéen ci mbir yi nga xam ne dagan na ci ku woor muy juróom-ñeenti mbir bi ci njëkk mooy soccu ci bëccëgu weeru koor dagan na waaye nag ba ñu wax soccu dagan na mooy nga soccoo loo xam ne nii du bant bu tooy bu dul bant bu tooy rek dagan na waaye bu dee bant bu tooy nag moom dañ koy sib ndax dañuy bañ dara jóge ca rëcc jàll ca bëli ga moo tax booy socc da ngay wut bant bu wow bant bu tooy nag mën nañ caa yéegal lu mel ne brosse à dents yi nga xam ne dañ ci def pâte dentifrice di ci patoo yooyu ci bant bu tooy lañ koy yéegal kon di ci socc ci bëccëgu weeru koor sib nañ ko ndax wóorul dara génn ca jàll ca bëli ga kon soccoo bant bu tooy moom sib nañ ko waaye bu dee bant bu tooyut nag moom dagan na ndax soccu dafa nekk loo xam ne ni lu baax la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ci soññe ndax am na addis boo xam ne ni yonent bi danaan bu ma bañutoon teg sama xeet lu metti kon de danaa leen digal saa bu ñu julli socc kon gis nga neelul socc te socc sax dafa am ay njariñ yu bari waaye teewul nag même ci lu dul weeru koor socc sopp nañ ko lool ci juróomi waxtu yi mooy booy jàpp wala nga bëgg a julli wala nga bëgg a jàng alxuraan wala boo yeewoo ci ay nelaw wala boo noppeelu yàgg wala nga lekk wala nga naan sa gimiñ soppiku wala wax ju bari doonte ci alxuraan la tamit sa gimiñ soppiku nga socc yooyu bëgg nañ ko socc lool njariñ yi nag kenn mënu koo lim xam naa buñ jeexalee mbirum koor gi dellusiwaat ci njàpp danañ leen indil lenn ci ay njariñam incha allah ci way woo xam ne ni alxaafiz ibnu xajar way na ko ci njariñi koor ci njariñi socc kon bu njëkk bi nga xam ne dagan na ci bëccëgu weeru koor mooy socc ci bant boo xam ne ni du bant bu tooy ñaareel ba ci yi nga xam ne dagan na mooy ki nga xam ne dafa mar dem di gàllaxndiku ngir xam naa koor gi metti ñu mel ne ñi nga xam ne dañoo sant Ture wala Siise wala Silla nga xam ne dañuy ragal koor ci bëccëgu weeru koor bi ñu dem di gàllaxndiku boobu dagan na ñetteel bi ci yi nga xam ne dagan na ci bëccëgu weeru koor mooy fanaanoo janaba nekk ba xëy doog di sangu ndax ñëw na ci saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha mu ne yonente bi de daana xëyee janaba ba pare woor bu pare doog di sangu loolu misaal miñ la ci jox mooy koo xam ne ni tëdd na ak soxnaam avant jàpp di jot xam na ne am na janaba waaye mu nekk ba yeewu doog di sangu farat loolu du yàq koor ga wala koo xam ne ni dafa gént ànd ak jigéen ba ndox génn ci moom xam nga kooku am na janaba mu bàyyi ko bañ xëdd ba pare ba asamaan set xëy na mu doog di sangu loolu du yàq koor ga doonte xam nañ ne sàggan na sax ndax boobu bu ko dalee rek balaa fajara paase war naa fekk mu sangu ngir waajal julli gi kon daal xëyee janaba du yàq koor kon lu dagan la ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa feebar mu dog dagan na bu fekkee dafa ragal ne feebaram bi mën naa dolliku feebar bi mën naa yokk wala feebar bi mën naa continuer bu boobaa dagan na ci moom mu dog bu dogee wàññiwul dara waaye nag bu dee dafa ragal ne feebaram bi mën na cee ñàkk bakkanam wala lor ji mën naa gën a metti boobaa moom day war ci moom mu dog ndax bakkan kenn du ko sàggane kon juróomeel ba mooy ki nga xam ne dafa ëmb mu dog ngir dafa ragal li nekk ci biiram loru ci bu boobaa dagan na ci moom mu dog te bu dogee du lele liñ naan lele du ko def waru ko te kenn sopp ko ci moom lele nag buñ ko waxee
mooy saa bu xëyee mu joxe ab mudd nag buñ ko waxee mooy nga tàllal sa ñaari loxo yoo xam ne nii nag du yu rëy du yu tuuti nga duy ko aku ñam bam fees. réew mu ne nag ñam wa ëpp ci la ñu dunde moom lay doon. bu dee lu mel ne Sénégal gi ceeb lay doon, kon boo tàllalee sa ñaari loxo yoo xam ne ni rëyut tuutiwut nga duy ko ba mu fees ak ceeb bés bu set, loolu ngay joxe. loolu la ñuy wax lele. mudd nag boo ko xoolee am na léegi pot yoo xam ne ni day jóge Arabie Saoudite nga xam ne natt nañ ko muy mudd nag mooy nattukaay boobu. kon koo xam ne ni loolu day dis ci yow boo wutee pot yooyu rek daanaka boo ko nattalee mi ngi nekk à peu près 625 grammes, daanaka liibar ak xaaju genn waar liibar. kon loolu mooy à peu près mudd. kon ki nga xam ne dafa ëmb te ragal li nekk ci biiram loru, kooku daggan na ci moom mu dog. te bu dogee du lelew ñam, waru ko te kenn sopp ko ci moom. loolu mooy juróomeel bi. juróom benneel bi mooy ki nga xam ne day nàmpal, daggan na ci moom mu dog bu dee dafa ragal lor ci doomam te fekk amul keneen ku ko mën a nàmpal, boobaa dagan na ci moom mu dog. bu dee am na keneen ku ko mën a nàmpal te day fayi ko tamit, boobaa moom tamit mën na koo jox kooko mu nàmpal ko te moom mu woor. kon loolu mooy juróom benneel bi. ki nga xam ne day nàmpal dagan na ci moom mu dog bu dee dafa ragal doomam loru te amul keneen ku ko mën a nàmpal. kooku moom day war ci moom bés bu wóorut mu daal di lele, mu joxe ab mudd kon. te bu dee nag dafa ragal alku wala lor ji gën a dolliku, da ragal na bakkanam wala bakkanu doomam wala lor ji gën a dolliku, bu dee loolu la ci ragal moom, dog ga moom day nekk lu war. bu dee bakkan moom aju na ci rek, boobaa dog gi day nekk lu war. kon loolu mooy juróom benneel. ki nga xam day nàmpal te ragal doomam loru, kooku dagan na ci moom mu dog, waaye bu dogee day war ci moom mu lele. juróom ñaareel bi ci nga xam ne dagan na ci ku woor mooy mag moo xam ne ni dafa mage lool, kooku moom dagan na ci moom mu dog. ndax alxuraan kat moo ne laa yukallifullahu nafsan illa wusaha, suñu boroom tegut bakkan lu dul lu mënut. kooku nag bu dogee muy mag moo xam dafa mage lool ba mënta woor, sopp nañ ci moom mu lele waaye du lu ko war. juróom-ñetteel bi mooy koo xam ne yàlla da koo binde mar, nga xam ne moom koor wala budut koor tamit mënta woor ndax mënta supporter aw mar, kooka moom dagan na ci moom mu dog. waaye bis bu wóoru tamit sopp nañ ci moom mu lele waaye du lu ko war. mu lele mooy mu joxe ab mudd boobu nag mooy comme niñ la ko waxee woon noonu ñu koy natte ci pot yooyu wala say loxo nga duy ko ba mu fees, ci la ëpp la ñuy dunde ci réew ma. juróom-ñeenteel bi ci nga xam ne dagan na mooy dog ci tukki. loolu dagan na, waaye nag dafa am ay charte, dafa am ay condition, mu ñeenti condition. kon bala ngaa mën a dog ci tukki, charte yi da cee daje. bu njëkk ba mooy mu nekk tukki wàññi, tukki boo xam ne ni distance ba mat na distance bu wàññi. tukki bi nga xam ne mën nañ cee wàññi mooy boo xam ne ni lu mu gàtt-gàtt mat na 72 kilomètres. 72 kilomètres bu ñu demee ci gëstu Sëriñ Mbàkke Buso Gédé 72 kilomètres la génne ci ab gëstoom. waaye boo demee ci téere yi nga xam ne mooy téere yu bees yi nga xam ne gën nañoo xóotal seen gëstu tamit, lu mel ne gëstu bi nga xam ne ñëw na ci alkawaakibu durriya di sharaabu xalil, ña ngi ca def 94 kilomètres. kon nga xam ne ñaari gëstu yépp rek boo ci jël wér na, muy 72 kilomètres wala 94 kilomètres. kon daal bala ngaa sañ a wàññi, bala ngaa sañ a dog ci tukki, mooy tukki boobu mat distance 72 kilomètres wala 94 kilomètres. ñaareel ba ca charte yi mooy mu nekk tukki bu dagan, du nekk tukki mooy kon lu mel ne koo xam ne nii day mooy ñaari waajuram wala day daw ndigal yu demee noonu, kooku du tukki bu dagan. ñetteel ba mooy tukki bi mu def ko avant fajar di jot, mu def ko avant fajar di jot ci bis bu njëkk bi, loolu ab sart la ciy doon. kon tukki bi na ko def avant fajar di jot ci bis bu njëkk bi. ñeenteelu charte bi mooy mu fanaanoo yéeney dog ci tukki ba, mu fanaanoo yéeney dog ci tukki ba. bu dee koo xam ne fanaanoo wut yéene ji moom nga xam am na yéeney woor moom,
kooku day woor kon na fanaanoo yéene dog ci tukki bi waaye nag loolu lépp tamit li gën ci ki tukki mooy mu woor bu dee amutub coono ci moom ndax alxuraan kat wax na ne bi mu ko daganalee tamit dane wa an tasoomoo xayrun lakum ngeen woor nag moo gën ci yéen kon nga dégg ci ne tukki ba bu nekk tukki bu wàññi bu matul 72 kilomètres ba pare mu dog boobaa danaañ ko bu dee dafa taawil moom danaan daal man daal damaa déggoon ñu ne ab tukki dañ ci bu la neexee nga dog bu dee loolu moo tax mu dog ngir da koo taawil nii rek da koo interpréter boobaa mu fay rek a koy war waaye bu dee xam ne na nag moom tukki biñ sañ a dog mooy tukki bu wàññi te moom tukki bu wàññi kon xam nga ne moo ko tey boobaa day fay bis ba pare kafaara niki noonu tamit koo xam ne nii avant muy tukki fanaanoo na yéene ne man kat damay tukki waaye damay woor ba mu xëyee mu daal di dog kon kooku moo ko tey kon boobaa day fay bis ba daal di kafaara kon nga xam ne loolu kon mooy aju ci mbirum dog ci tukki ak sart yi nga xam ne moo ci daji pour nga mën a dog kafaara boobu ñu lay wax nag ñetti xeet la ba ca njëkk mooy goreel ab jaam bu gëm bu amul benn ayib boobu mënees na caa kafaara ñaareel ba mooy nga woor ñaari weer yoo xam ne nii dañuy tegaloo nga xam ne boo wooroon 1 mois 20 jours daal di koy dagg da ngay tàmbaliwaat ñetteel ba mooy nga xool juróom benn fukki meskin ñoo xam ne nii aajowoo nañ ko kenn ku ne nga jox ko ab mudd ci mudd yooyu ñu la waxoon muy 625 grammes yooyu à peu près wala boo ko mënta nattale nga wut ci pot yooyu nga xam ne natt nañ ko ci mudd ba pare kenn ku ne nga jox ko ab mudd waaye waxuñ la nga jël 30 personnes kenn ku ne nga jox ko ñaari mudd da ngay jël juróom benn fukki nit 60 personnes kenn ku ne nga jox ko ab mudd kon noonu la ñuy defee kafaara boo ci def baax na waaye ba ca gën nag mooy nga jël juróom benn fukki miskin kenn ku ne nga jox ko ab mudd ci mudd bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy xeeti kafaara yi kafaara nag dafa am ay conditions ay charte am na juróomi charte ba ca njëkk mooy nga tay ko maanaam nga tay dog ci weeru koor kon koo xam ne da koo fàtte xam ne kooku du kafaara ñaareel ba mooy nga def ko ci sa coobare dog gi nga def ko ci sa coobare kon koo xam ne dañ koo forcer mu dog wala koo xam ne ni dog gi da koo rëcc kooku du kafaara ñetteel bi mooy nga xotti wor may weer wi kon koo xam ne ni xottiwul wor may weer wi nga xam ne dafa mel ne dafa taawil rek interprétation bu gàtt la def kooku xottiwul wor may weer wi par exemple lu mel ne liñ la waxoon koo xam ne nii dafa tukki boo xam ne tukki bu wàññi mu daal di dog biñ ne ko waaye yow lu tax nga dog mu ne man ka damaa dégg ñu ne tukki boo tukkee da mën ngaa dog doonte du tukki bu wàññi kooku xam nga kon interprétation rapprochée la kon tëwil bu gàtt la kooku xottiwul war may weer wi loolu mooy troisième charte bi quatrième charte bi muy quatrième condition bi mooy mu xam araam gi mu xam ne lii araam na mu xam ne lii orma ji kenn waru koo xët koo xam ne ni xamu ko ku mel ne koo xam ne nii day doog di tuub mu jort ne daal woor gi boo woor daal du araamal jima kooku kafaara du ko war ndax da koo xamut juróomeel bi mooy koor gi nekk koorug ramadan kon kafaara bañ koy wax du koor goo xam ne ni du koorug ramadan kon kafaara ci koorug ramadan lay aju kon yooyu mooy juróomi charte yi nga xam ne mooy charte kafaara ba ci njëkk mooy mu tay ko ñaareel ba mooy mu coobarewu ñetteel ba mooy mu xottu war may weer wi ñeenteel ba mooy mu xam orma gi ak araam gi juróomeel bi mooy koor gi aju ci ramadan kon ñu baamuwaat ko mbir yi nga xam ne dagan na ci ku woor toll ci juróom-ñeent ba ca njëkk mooy socc bëccëgu ramadan ci bant boo xam ne nii du bant bu tooy ñaareel ba gàllaxndiku ci ku mar ñetteel ba xëyee janaba ñeenteel ba ku feebar koo xam day dog ngir dafa ragal ne feebaram mën naa dolliku wala mën naa continuer juróomeel ba ki ëmb dog ndax dafa ragal li nekk ci biiram juróom benneel bi ki nga xam ne day nàmpal dog ndax dafa ragal lor ci doomam te amul keneen ku ko mën a nàmpal juróom ñaareel ba mag mi nga xam ne dafa mage lool dagan na ci moom mu dog
juróom-ñetteel ba ki nga xam ne yàlla da ko binde aw mar même ci lu dul weeru koor dagan na ci moom mu dog juróom-ñeenteel ba dog ci tukki dagan na ak charte yi nga xam ne moom lañ ci waxoon. kon buñ ñëwaatee ci xaaj bii di ñëw di juróomilu xaaj bi danañ wax ci mbir yi nga xam ne nit ñi dañoo jàpp ne warees na cee fay te kenn waru caa fay ak yeneen yi nga xam ne aju na ci koor yëpp incha allah ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf.